tay ngeen baye xel yeen ñepp la bayuma ben tariikh dama bëgg rek ngeen baye xel Mbackyou Faye limuy def Mbackyou Faye limuy def tegguko fenn Mbackyou Faye momul Massalikoul Jinan momul Massalikoul Jinan Massalikoul Jinan sénégalais yépp la ci seen dërëm dugg sénégalais yépp la ci seen dërëm dugg benen bi ci top moy bo démé bay joxé adiya yow ya ko wara def fan ko wara defé waye du ci jumaaji nga ko wara defé adiya boko bëggé jox señ bi da ngay dem ba Touba ki señ bi nga jox ko ci ya xam no xamné nu gëna sax nu mu gëna nek lu discret manam lu kenn yegul sax mo dakk nga koy jël di publiquement diko tek waxuñu ci organisation bo xamanté dañ ci gis lepp di politique tay kon xana bala ñu do nek di recevoir wala xana kon Ablaye Wade lañu ñëk recevoir fo Ablaye Wade mom mi joxe terrain bi Ablaye Wade mom mi maye terrain bi mom mi ko jaglél ki nga xamanteni moy comité mouride pour ñu mëna def fo Massalikoul Jinan hein mais tay nga jël mbiri amna luy wootu nit ñi xam nañ ko amna luy wootu nit ñi xam nañ ko lu mu mëna doon légui dal dañu jappé né ku bëgg am sa ben licence ci ligéy wala dar rek hein da ngay ñëw rek taxaw señ muntaxa ñëw wala nga xol ben moment bo xamanteni da ngay xol ni war nga mëna rëkkandi gu président bi pour mu défal Macky Sall bës bo jappalé Mbackyou Faye lol ligéyone Sénégal ñak nga ko barké alcorane jarul ngay amul sax ay sik saka parce que tay mu ngi lay jaxé ak mouride xawma ndax xam nga ko wala xamoko nu mu gëna gaawé nak jarul avion nga delu ci señ muntaxa nga waxtaan ak mom nga nako wowal Mbackyou Faye ga wax ko limu wax deful limu def deful parce que Massalikoul Jinan neegu yalla la ñepp ko mom kenn momako ko dul yalla wa lol mom dal Mbackyou Faye dal li mom xawmo lu la ci diggal nga def ko waye li mom bebo nga xamni di ko lay ak suñu borom te di ko lay ak ñepp kep kuy jull di ko lay ak mom lol mom na am neegu yalla la du neegu politique du parti politique du kenn ko mom ko dul yalla señ muntaxa nak amna lu bari du ko xam da koy lay remir ngeen japp ci seen xeli nak di ci duggal ci lo xamni tay ji yegut señ muntaxa ma ngi lay yeggal na la Mbackyou Faye li mu def Sénégal yépp rafet luñ ko ben Sénégalais rafet lu ko wassalam.